waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ين mbokk yi ñi déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى mbokk yi bi mooy waxtaanu ñaar téeméer ak juróom benn fukk ak benn muy numéro 261 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yàlla ñu yàlla boole ci ay xaritam ñu nekkoon ci jàngat jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tolloon ci jikkob sant moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaka la doon sant boroomam ndaka la ci doon góorgóorloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba bi nga xam ne mooy Abdurrahman ibn Awf dafa nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a génn jëm ci ab place boo xam ne daf ko génnee woon def ko sarxe mel ne ab tool nee na ma daat koy topp ba mu demee ba dugg fa nee na mu daal di jublu kaaba ga daal di sujjóot nee na mu yàggal sujjóot ba lool ba ma jortu ne sax dafa génn àdduna ndax sujjóot bu yàgg nee na ma daal koy jege daal di toog bi ma ko jegee ba toog mu daal di yëkkati boppam daal ne ma kii kan la ma ne ko man la Abdurrahman mu ne ma luy sa mbir ma ne ko yow yonent bi yow ko dangaa sujjóot ab sujjóot ma ragal ne danga caa jaare génn àdduna mu ne ma Jibril alayhi salaam daf ma ñëwal daal di may bégal ne ma borom bi tabaraka wa taala day nee na képp ku julli ci yow danaa julli ci moom ku sëlmal ci yow mooy wax assalaamu alayka ya rasulallah nee na maneen ma sëlmal ci moom mooy ku la ñaanal jàmm ak mucc ma ñaan moom borom tabaraka wa taala dana sëlmal ci moom julli ci moom mooy nga ne sallallahu alayhi wa sallam yàlla na yàlla dolli ko ay xéewal nee na bi ma waxee loolu ma daal di sujjóot
sujjootal yàlla ngir sant ko sujjoot boobee moo yàgg noone ba Abdurrahman ibnu Awf jàpp ne sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa génn àdduna lii lim lay jox mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xéewal yi ko boroomam daan jox xam nga ne lii ci xéewal yu rëy yi la bokk dem ba nga xam ne borom bi dafay aj ak julleem moom borom bi ci képp ku julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam booy wax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom bi julli ci yow moo tax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci mbir yi nga xam ne dafay joxe lu rëy rëy mooy day tax borom bi ci boppam di julli ci yow googu xéewal ni mu rëyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di sujjóot bu yàgg ngir sant xéewal gi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la daan def heure bu ko ak xéewal daan dikkal dafay sujjóot ngir di sant borom bi tabaraka wa taala loolu hadis bi koy tegtale jàlloon na ci bind bi passé muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba bi dane kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida jaahu amrun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana def bu ko dee mbir dikkal na ko wala ñu bégal ko ci mbir dafay daa di sujjóot di sant yàlla xarra saajidan shakiran lillah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca geeru Uhud xam ngeen ne Uhud am montagne bu mag la bu nekk Madinatul Munawwara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ab guerre bu amoon foofa bu doxoon digganteem ak yéefar yi guerre la boo xam ne ay mbir yu doy waar am na ci ay jafe-jafe yu metti it am na ci ndaxte ci guerre bi commencement bi jullit ñi dañoo gañe biñ gañee ba ca digg ba yéefar yi tàmbalee daw jullit ñi am ci ñoom ñu def benn erreur am xeer wu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon ne leen bu leen fi wàcc waxoon leen ne ñoom nañ taxaw ci xeer woowu bu leen yéefar yi naree awe côté bii rek ñu fett leen ñu dellu ba jullit ñi tàmbalee nag di gañe yéefar yi ba ñu daw ñenn ñi nga daal di wàcc pour mën a bokk ca ñay dàq yéefar yi di am ca ya ñuy am ak yu mel noonu loola nag erreur boobu jural leen ca yéefar ya wàññi ko waat yéeg ca kaw xeer woo ray ña ci des wàcc si nag booba fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbooloo mu tuuti ñoo fa des mu doonoon jafe-jafe bu rëy ndax ci waxtu woowu xaw tuuti ñu gaañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne àgg nañ ba di ko dóor jaasi ba dam mu bëñam dóor ko jaasi encore ci bam jaasi ji dal ci kii bi mu soloon mbaxana mi mu soloon nga xam ne moom da waxtu woowu moom waxtu metti la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog nàcc na deret ju bare bari guerre boobu loola jur ñu rey ci ay jullit ñu bare bari jullit ñooñee ñu ca rey ci place ba lañ leen suul mooy fa ñuy tudde Uhud mooy fi guerre ba amee woon ba tey jii boo fa demee gis seen bàmmeel ya biñ leen dencee ba pare nag ba lépp jeex mu metti lool ndax liñ ci rey ci jullit bari nañ ay juróom-ñaar fukk jëm kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax saxaaba yi ne leen yamoo leen mooy def ay sàppe ndax ma tagg sama boroom ñu daal di sàppe ci ginnaawam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbali di ñaan di tagg boroomam daan ne allahumma laka alhamdu kullu allahumma la qaabida lima basatta wala muqarriba lima baa'atta wala mubaa'ida lima qarrabta wala mu'tiya lima mana'ta wala maani'a lima a'tayta allahumma absut alayna min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika bam jeex daal di ñaan gu gudd bi mu tàmbalee di ñaan lim njëkk a wax mooy allahumma lakal hamdu kullu
yow yàlla di yaa am mbooleem xeetu cant yi yow yàlla allahumma la qaabida lima basatta lépp loo tàllal kenn mënu koo bank wala muqarriba lima baat lépp loo jege loo soril kenn mënu koo jegeel wala mubaida lima qarrabta lépp loo jegeel it kenn mënu koo soril wala mu'tiya lima manaat lépp loo joxewul loo xañe kenn mënu koo joxe wala maani'a lima atayt lépp loo joxe it kenn mënu koo xañe allahumma absut alayna min barakatik yàlla nga ñu yaatalal tàllalal ñu jox ñu ci say barke wa rahmatika ak sa yërmande wa fadlika ak sa ngëneel wa rizqika ak sa wërsëg ñaan gu gudd la gis nga kon ànd ak ne jafe-jafe dafa am musiba am problème am ñu rey lu bari ci jullit ñi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu gaañ ko jullit ñu bari ñu gaañ leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaw woo saxaaba yépp ñu taxaw ci gannaawam mu taxaw di sant borom bi tabaraka wa taala ndax lan lii am nii ci xéewali borom bi tabaraka wa taala la moo tax foofu borom xam-xam yi dañuy wax ne sant ñaari xeet la sant ci bu dee xéewal a ñëw boobu moom ñu bari mën nañ ko beneen bi ci des mooy sant bu dee problème a am maanaam nit ki toll ci jafe-jafe ay nattu ñëw borom bi di nattu jaam bi sant boobu nag lañ ne nag boobu moom ñu néew a koy def maanaam jaam bi yàlla jox ko alal ju bari mu taxaw ne alhamdulillah allahumma lakal hamdu maa ngi sant yàlla bu baax loolu kay boo amee xel rek da koy def yàlla jox la wér nga taxaw sant yàlla may la soxna nga taxaw sant loolu ko am xel rek da koy def waaye bi gi jafe mooy jamono bi nit ki nekkee ci benn tartar bu metti ay bor ñu ngi ko dar wala boog dafa feebar wala boog lii masalan nit ki doon guerre ñu gañe ko gaañ ko wala ay nit a ko topp nar koo ndil problème nar ko ci tëj ak yu mel noonu xam nit ki ci jafe-jafe la nekk foofu moom ñu bari buñ jàmbaaree ba jàmbaare ci muñ la ñuy yam muñ mooy bañ a def dara lu leen yàlla di aaye nang ko muñ toog waaye nag weesu muñ foofu ba fobaat mbir mi defaat ko ak looy sante borom bi tabaaraka taala foofu moom ñu néew ci yàgg foofu nag la jaam yi rawante dëgg ki àgg foofu mooy li muy wane ne kooku borom bi tabaaraka wa taala dafa fees dell xol ba looloo tax mu gis ne moom mi ngi ci nattu mi ngi ci jafe-jafe waaye lii xéewal la gu ko yàlla def fa parce que nattu yooyu ay xéewal la ci la borom bi tabaaraka wa taala di yéegale jaam bi ci la koy farale ay bàkkaaram ak lam ko ci teggil nag ci ay mbugali àllaaxira yoo xam ne mën na ko dal bu doon nattu yi dalu ko ak yeneen bu jaam bi xoolaat li ko borom bi defal ci ay xéewal yépp mu xam ne kat kon nattu tey bi wërta tax nag mu bàyyi lam nekkoon muy sant borom bi da cee war a gën a yokk sax moo tax yow mi nga xam ne da nga bëgg a xaritoog borom bi tabaaraka wa taala na ngay doon kuy sant ci xaal boo mën a nekk bu dee da ngaa nekk ci nattu del sant bu dee da ngaa nekk ci yombal del sant na la borom bi gis ngay sant foo man di nekk mbokk yi nañ xam ne sant ci boppam ku bëgg a xaritoog yàlla daa war a doon jikko yi nga xam ne moom da nga koy takkoo daa bokk ci jikko bi nga xam ne dafay indil nit ki mbëggeelu borom bi tabaaraka wa taala nit ki moom bu demee ba bokk ci ñi nga xam ne ay santkat lañ ba borom bi seede ne moom mii de moom ci ñuy sant la kooku mooy la muy tekki mooy kooku moom am na mbëggeelu borom bi tabaaraka wa taala loolu tax sant kooku bokk na ci yoon yi gën a gaaw ci am mbëggeelu borom bi nanga ko xam del sant foo toll rek del sant googu lim lay jural sax bokk na ci mooy da ngay teewlu xéewali yàlla yi li la yàlla defal di ci xalaat di ko gën a sant mu di la gën a dolli toujours ngay xool ne yàlla ka defal na ma wér
defal na may bët defal na ma xel defal na ma xam-xam defal na ma alal di xalaat ci yooyu la yàllay jox xalaat googu lu mu lay indil nga ne waaw man lu ma defal yàlla ba mu jox ma lii lépp dara xanaa ngëneelam dong ci la ma ko joxe yàlla moo baax bu ko defee ngay gën a xam baaxug yàlla waaye ci ngay gën a xame ñeewanteeg yàlla ci yow loo gën a xalaat ci li la yàllay jox rek ci ay xéewal di gën a xam ñeewanteeg yàlla ci yow yàlla dafa ñeewant jaam bi moo tax lim lay jox ci xeetu xéewal yoo xam ne xamoo ko sax waaye dafa laa ñeewant moo tax mu di la wërsëgal da lay wërsëgal ba wërsëgal la ay mbir yoo xam ne yow yëgoo gooku ndax am na xeetu wërsëg yoo xam ne yow xamagoo ko yaa ngi ko am ba waaye yëgoo gooku àggagoo foo xamee xeetu wërsëg yooyu te mënoo ko woon a ñàkk bu ko defee ngay gën a dolli ko sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant googu da ko doon taqoo goo xam ne yéeme na moo tax lépp lu mu daan def da ciy nekk moom la daan njëkk a def moom la daan mujj a def biir waxtoom yëpp it du tàqalikoo ak moom moo tax gis nga bu demee bay nelaw sant yàlla lay tëjee nelawam bokk na ci ñaan yim daan ñaan bu daan demee bay bëgg a nelaw alhamdulillahi alladi at'amana wa saqana wa kafana wa awaana gis nga maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ma leel may ma naan fegal ma subhanallah bu yeewoo it sant la daan njëkk a def moo tax bokk na ci ñaan yi mi daan ñaan bu yeewoo alhamdulillahi alladi ahyaana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ma dundal ginnaaw bi ma faate ndax nelaw yooyu ak faatu gu ndaw la gis nga buy lekk day sant bu lekkee ba pare sant buy lekk day wax bismillah bu lekkee ba pare wax alhamdulillah lépp lu mën a nekk rek moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ci daan booleeg sant looloo tax sax suñ borom tabaraka wa taala defal jullit bi julli gi rakka bu ne loon koy tàmbalee mooy sant mooy tari fatiha alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin niki noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam même ak julleem ci julli guddi gi rek da daan tàmbalee sant allahumma lakal hamdu anta nuru samawati wal ard wa lakal hamdu anta qayyimu samawati wal day taxaw di sant borom bi di ko sant ak a kañ ba pare door a dugg ci fatiha mooy yooyu muy jàng noonu avant muy tari fatiha ak dundam yépp sant la bu amee lu neex mu sant bu amee lu naqari mu sant looloo tax yow mi nga xam ne da nga bëgg a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taqool ak sant ci lépp loo man di nekk rek del sant borom loolu boo koy def léegi borom bi tabaraka wa taala gërëm la sant mooy nga sant ci saw làmmiñ wax allahumma lakal hamd sant ko ci sa xol mooy nga nangu xéewal gi xalaat ko ne yàlla yaa ma ko defal xéewal gi nanga ko yëg fii nii xéewalug doom xolal xéewal googu ni mu réyee yëg ko ci sa xol xéewalug jàmm xéewalug wér gi yaram del xalaat ci xéewal yooyu di sant borom bi tabaraka wa taala waaye nag xéewal googu la yàlla defal it def ko fa ko borom bi bëgg bu dee xéewalug temps la def ko ci jàng xam-xam def ko ci liggéey def ko ci topp ay waajur def ko ci la yàlla bu dee xéewalug alal la dépensé ko ci yoonu yàlla bu dee xéewalug xam-xam la jëfe ko jàngale ko lépp gépp xéewal gu la yàlla def rek am na fu mu la digal nga def ko fa noonu la ñuy sante borom tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ci ñuy sant subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk دنيا سراب